asalaamaaleykum ñu leen jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne Tacko Hightech tey di ñëw ngeen war leen benn astuce bu am solo ci Google booy naviguer naka ngay def ba boo duggee ci Google nga am sécurité nga xam kenn du la mën a pirater du la mën a envoyer ay virus extra pour def loolu c'est très simple du ñu ñëw ci trois points yi ci kaw ni ñu cliquer ko ñu ñëw ci paramètres attention bu ñu cliquer 3 points yooyu noonu ñëw ci paramètres ñu wàcc ba ci suuf ñu ñëw fii confidentialité et sécurité ñu cliquer foofu noonu ñu ñëw wàcc ñu ñëw ba ci suuf ñu ñëw fii ci navigation sécurisée ñu cliquer foofu noonu bu nga cliquer lii la ñuy génneel ñu jël bi ci kaw nii mooy protection renforcée ñu cliquer foofu noonu ñu génnaat léegi après bu ñu génnee ñu daal di ñëw fi ñu def nii pour utiliser une connexion sécurisée ñu cliquer ko c'est bon voilà loolu mu doon seen astuce tay bi ñu ngi leen di jaajëfal di leen ñaan ngeen abonné ngeen vidéo di ko partager jaa ngeen jëf.